mbokk yi li ñu ubbee mooy jëfandikoo waxi yàlla ji ci alquranul karim ci suratul baqara ci waxtu woo xamee ne musiba dal na ci suñu kaw mu ne jullit bu musiba dalee ci kawam dafa war a wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. lii dal ci suñu kaw kenn dogalu ko ku dul yàlla te nun ay jaamam la sañ naa dogal ci ñoom ñu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. lu yàgg-yàgg ci moom rek la ñuy dellu. mbokk yi fan yi de ku ne xam na ne réew mi ci dëj la nekk ci ay fukki boromi kër fukki soxnay kër yoo xam ne bàyyi ko nañ fi ak ndaw. yàlla yàlla yërëm leen, yàlla yàlla defal leen dee muy seen noflaay, xaral leen aljanna te jéggal leen. kon ñi ngi koy jaal Sénégalais yépp, ku ci am mbokk ak ku ci amul ku nekk metti bi ñëpp ko yëgandoo. kon ñi ngi koy jaal ñëpp, mbooleem kilifa yi réew mi, moo xam kilifa yi àdduna yi ak kilifa diine yi ñu ngi koy jaal ñëpp. ñi ci am ay gaañu gaañu te tëdd tey jii ci ay lali hôpital, yal na yàlla saafara leen, yal na yàlla fëgg seeni bopp te delloo leen ci seeni njaboot. mbokk yi, ab jullit waxtu tiis dalee ci kawam mbaa natt dal ci kawam dafa war a jël natt baag tiis wa delloo ko ci yàlla. waaye doomu aadama nag mooy koo xam ne moom dafa baaxoo lépp lu ko dal ci àdduna mu wutal ko saneen sabab su bokkut ak yàlla tabaaraka wa taala. dégg nañ ay nit di ci wax yu bari, nangama ko waral, diwa ko waral. mbokk yi, ñun ñuy dëkk ci biir réew mi di ay Sénégal, bu fekkee ne am nañ kenn ku ñu war a yedd ci li ñuy dal ci suñuy dund te neexuñu, suñu bakkani bopp yi la war a doon. doomu aadama nag mooy def saa su mbir jógee mu wut kum ko askanale mbaa mu wut fu mu ko askanale. Sayyidina Muusa suñ borom ñu koy nettali ci alquran, aw xeetam dañ ko koo wax. suñ borom nee na wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Muusa wa man maahu. waxtu woo xam ne nitu Muusa musiba dal na ci seen kaw, ñu ne gaafug Muusa la ak aw nitam ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom te gëm ko. suñ borom ne déedéet, ala innama ta'iruhum inda allah. lii ngeen wax ne gaafug Muusa la, déedéet, natt bu bàyyi ko fa yàlla la, walakin aksarahum la ya'lamun. te li ko waral ci yéen natt yi mooy fi ma leen jaarloo ngeen nanguwut a jaar, fi ma leen teg ngeen nanguwut a tegu. moo tax ala kulli xaal di ngeen ci ay natt. mbokk yi, nañu yedd suñu bakkani bopp te xam ne lu ñu dal rek ñoo ko teg suñu bopp. yonent yàlla Saalix aw nitam wax nañ ko nee nañ ko tayyar naa bika wa bi man mahak. lu ñu dal ci musiba rek sa gaaf la yàgg ñi la gëm yow Saalix. suñu borom ne déedéet, ta'irukum inda allah bal antum qawmun tuftanun. lu leen dal ci musiba rek yéen a ko yóbbe seen bopp, ndax dama leen a xottil aw yoon muy siraatal mustaqim te nangu leen cee jaar. ngeen dem ànd ak seen bakkan mu tànnal leen yoonu ngeen jaar. moo tax lu leen dal rek bal antum qawmun tuftanun, bu leen yedd kenn ku dul seen bopp, ndax aw nit fu ne ngeen. mbokk yi, Sayyidina Muhammad mii yàlla yéen ci ñoom, suñ borom nee na ko wa in tusibhum xasanatun yaqulu hadihi min indillah. sa xeet bi saa suñu amee xéewal ne yàlla ñu ko xéewal. waaye wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadihi min indik. bu leen musiba dalee ñu ne musiba ji ci yow la bàyyi ko. suñ borom ne leen ne yonent yàlla Muhammad wax leen ne leen kullun min indillah. xéewal gi leen di dal ngeen ne ci man la bàyyi ko, ak musiba gi leen di dal ngeen ne ci yonent bi la bàyyi ko. déedéet, lépp fa yàlla lay bàyyi ko ci kenn. kon kullun min indillah fa maa li haa'ulaa'i al-qawmi laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisaa. mu nit ñi lu tax duñ dégg. mbokk yi, nañ delluwaat ci suñu bopp te yedd suñuy bakkan te jéem a dellu ginnaaw. suñu borom nee na yonent yàlla Muhammad maa asaabaka min xasanatin fa min allah
loo gis ci yiw ci àdduna xamal ne fa yàlla la bàyyi ko waaye wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik loo gis ci musiba rek xamal ne loo def la ñu delloo la ko ndax man yàlla awma lu bon man lu baax laa am ku def lu baax ma fay la waaye ku deful safaan yi safaan ba nga def rek laa lay delloo kon nañu jàpp ne mbir mi xew ci réew bi diggante dibéer ak tey jii bis bu set nga déggu sopp ñu ne aw nit gaañu na ci aw nit faatu na ci deret yi tuuru di war wall dara warulu ko lu suñuy meloy bopp ak suñu jikkoy bopp mbokk yi réew moo xam ne réew ŋàññante la réew moo xam ne réewum ay bëlante la réew moo xam ne réewum tuumalante la réew moo xam ne réewum yàqante der la réew moo xam ne réewum xottinte ay sutura la ak koo mën a ayibal ko boole ceg di ko bàkkoo di ko ndamoo mbokk yi moomee réew lu ñu gisul ci musiba daa bu ñu deltuwul ginnaaw lu ñu gisul ci musiba dafa ak ségul waaye mi ngi ci yoon di ñëw dañ deltu ginnaaw ci suñu melo yi ñu amee ak jikko yu ñaaw yi ñu nekk ka rafetal làmmiñ ñi mbokk yi réew mi làmmiñ ñi ñaaw na kenn ku ci nekk rek dafay mel ni sa deru morom dañ koo daganal ci yow lu neex wax ak lu wax ji ñaaw nag subhanallah ba noppi ñuy xaar aw yiw ak di ko séentu du am mukk bu ñu deltuwul ginnaaw suñu borom du deltu ginnaaw mukk mbokk yi ñu bari ci nit ñi danañu sonn ci julli sonn ci aj màkk sonn ci asaka sonn ci sarax sonn ci jokku mbokk sonn ci digle lu baax tere lu bon sonn ci lu baax lépp te booy dem ba sàq boo demee ba yegg la nga defoon ci baax lu baax lépp du la ko mën a jariñ lu ko waral mooy da nga doon sonn ci lu baax te boole woo ko woon rek sàmm saw làmmiñ ci deri gor yi yonent yàlla Muhammad dafa génn ci saxaaba yi bis ne leen atadruuna manil muflis mu ndax yéen xam ngeen kuñ sësiir nu muy mel al muflis min ummati kuñ sësiir ci sama xeet yi ndax xam ngeen nu muy mel saxaaba yi ne ko al muflisu fiina man la dirhamu lahu wala dinaarun wala mata mooy koo xam ne daal dafa amee nit bor amul lu mu ko faye délai ba mu joxe woon jot amul lu mu faye ñu ñëw saisir ay bagages am jël ay matériel yóbbu fayoo ko bor ba mu toog ni tocc desetul dara yonent yàlla Muhammad ne ëpp na loola al muflisu min ummati mu ne ki nga xam ne dañ ko saisir ci sama xeet yi may yati yawma alqiyamati bi salaatihi wa siyaami mooy koo xam ne dafa ñëw ci bis penc indaale fa yoolu julli bu dul jeex indaale fa yoolu aj màkk bu amul ab indaale fa yoolu sarax indaale fa yoolu azaka indaale fa yoolu doxu mbokk indaale fa yoolu defar ab diggante bu yàqu tiyaa boom yow yépp mu indi ko ñu jóoral ko muy ay angaar waaye nag wa yati qad shatama hada wa qadaba hada wa akala maala hada wa safaka dama hada wa daraba hada bi mu nekkee ci àdduna jëfu yu baax yi li ñu doon bari teewul ma nga sëggoon ci deri gor yi qad shatama hada di ŋàññi ku ko sopp wa qadaba hada fekk gor su set wecc nga yëkkati tuuma teg ci kawam ñu di ko waxtaane ak di ko xoole ak di ko jëwee wa akala maala hada alal joo jekku lekk wa safaka dama hada deret joo mën a tuur mbokk yi léeg-léeg nit dana tuur dereti nit te du ko jam paaka du ko jam baru fetal mbokk yi doomu aadama am na ci jëmmam ngànnaay loo xam ne moo gën a ñëw paaka moo gën a ñëw ñëwkal jaasi moo gën a sophistiqué balu fetal ngànnaay la lu mu doon làmmiñ mbokk yi léeg-léeg nit jam mbokkum jullitam ci làmmiñam jam boo xam ne jamoon ko paakaa ko tane ci moom jamoon ko balu fetal ko tane ci moom dóoroon ko jaase ko tane ci moom ndax léeg-léeg nit yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci deru moromu goram kàddu googee topp ko ba keroog muy sàngoo suuf doomu aadama yi duñ ko fàtte fu ñu toll di ko fàttali di ko waxtaane di ko jëwe di ko tooñe addunaam di tukki fu mu toll saa su déggee kàddu gi ci baatam rek ci noppam rek addunaam jëpp tukki mi ngi am ci réew mi mu amul bis bu set ñu gis ko toog ci sa plateau télévision toog ci sa plateau site internet deru gor soo xam ne xamoo ko
ngay wut ay tuuma teg ko ci kawam ab daram yàqu ñu di ko xoole di ko jëwee fu mu toll ñu di ko fàttali di ko fàttali njabootam te moom ci boppam mi ngi ko njaboot ci biir këram njaboot ga di dégg ay doomam di dégg ay soxnaam di dégg famiyam di dégg ay xaritam ak am di jàmmam ñëpp di dégg kaddu yu ñaaw yooyee ñu teg ci dara mbokk yi kaddu googee daf koy topp ba ci biir bàmmeel du ko bàyyi mbokk yi loola jam nit taataa ko gën mbokk yi loola dóor nit jaasi ko gën mbokk yi loola dóor nit baru fetal mu faatu dem bar sax dem bàmmeel ko gën nañu wattu suñ kaddu yi te rafetal suñu làmmiñ yi kaddu yi ñaaw na trop yàqante der gi bari na trop ay balante gi bari na mbokk yi jëmm jii nag nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali ne ndax xam ngeen kuñ sësiir ba ñu waxee ba nag mu ne leen mooy koo xam ne dafa ñëw ci bis penc ba indaale yool yu bari yépp waaye nag addunaam sépp ŋàññaate la doon liggéey xasaate la doon liggéey tuumalaate la doon liggéey ayibal ay moromi gorom la doon liggéeyee nee na bu ñëwee ci bis penc ba fa yuxtasu li hada min xasanaatihi wa li hada min xasanaatihi tiyaabam yu bari yooyee mu doon def dañu koy jël faye ko ñi mu doon xas faye ko ñi mu ayibaloon ñi mu yàqoon seen der ñi mu doon jëw ñi mu tuumaaloon mboolem lu mu mës a wax ci lu ñaaw ak lu mu mës a def ci lu nit ci lu ñaaw ñu jël tiyaabam yooyee faye ko ba tiyaabo yooyu jeex tàkk mu des ñeneen ñi mu war a fay te amatul tiyaabo di leen faye te mbokk yi adduna ji ñu nag koo fi tooñ lu tooñ nga rëy rëy boo ko réccoo ñëw ci moom jéggalu ko mu baal la ndax dañoo nekk ci bérébu baalante koo tooñ lu tooñ nga rëy rëy boo ko baloo mu baal la waaye yowmal xiyaam amul baalante amul tinoonte ndax adduna ji ñu nekk monnaie bi fiy dox mooy xaalis ñii CFA la ñuy jëfandikoo ñii ouguier la ñuy jëfandikoo ñii dollar la ñuy jëfandikoo ñii euro la ñuy jëfandikoo ci àdduna ji ñu nekk waaye alaxira nag benn monnaie moo fay dox te muy tiyaabo te kenn ku nekk ci ñun la nga fay yor ci tiyaabo doyu la moo tax doo gis mukk ku la ameel àq ñu taxawal ko ci kanam yàlla taxawal la mu war laa fay ba noppi nga ne ko baal naa la doo am mukk ci àdduna yow ma xiyam baalante amul fi mbokk yi koo fa tooñ te yóbbaale tooñ nga ci sa bàmmeel ba ngeen dekk taxaw ci kanam yàlla tabaaraka wa taala du xaalis nga koy faye du or nga koy faye du jamaa nga koy faye du lenn tiyaabo yooyu nga yoroon te war caa dugg aljana moom la ñuy jël faye ko ñi nga xam ne ameeloon nga leen ay yàq mooy fa yuxtasu li hada min xasanaatihi wa li hada min xasanaatihi léegi nag fay nga ba jeexal takk nee nga tëj fa isa faniyat xasanaatuhu mooy nee nga tëj da nga yoroon ci lu baax lépp fay ko ay bor te moo ne xusamaa yi muy ñi nga xam ne da nga leen amee ay bor ñi ngi taxaw ci sa kanam ñoom di la fay tey duñ la baal bukk léegi lu fay teg lu fay sës mooy uxida min xataayaahum suma turihat alayhi fa turiha fi naar suma turiha fi naar jeexal nga tiyaabo te ñi nga war a fay jeexaguñ dañu leen woo bañ ñëw ñu jël ca seeni bàkkaar mooy uxida min xataayaahum dañuy jël ci seeni bàkkaar faye la ko jox la ko ngir muy seen àq yi nga xam ne am na nga leen ko waaye loolu sëñ bi lu ko gën a bon sonn ci lu baax jaamu yàlla bu nekk nga def ko zikrullah bu nekk nga def ko salaatu ala nabi jàngi xasida lu baax lu nekk nga def ko ba noppi yor saw làmmiñ wii ne ci deri gor yi di ayibal nit ñi di xas di yàq seeni der di saaga wax ju ñaaw ju nekk nga di ko wax nga ñëw ca bis penc ba lu baax la nga amoon lépp ñu jël ko faye ko ba mu jeex tàkk doyatul ñuy jël ci bàkkaari nit ñoo xam ne bañ koy jëf fekkee woo ko yëgoo woon ñuy jël bàkkaar yooyu di la ko sëfar di ko dolli ci say bàkkaar fa saara xamluhu dawruhan laa lahu mislu fatilin baxda lasima lahu laa ilaha illa allah subhanallah yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu ci yàlla musal jël sa yiw ba noppi doyut ñu jël bàkkaari jàmbur di ko dolli ci say bàkkaar léegi nag nga yenu yan ba nag di sakk-sakkay mu jëm sawara wa in tad'u musqalatun ila xilliha laa yuxmalu minhu shay'un walaw kaana daa qurba laa ilaha illa allah suñu borom neen ëllëg yowmal qiyaama ku fa yenu ab yan muy ay bàkkaar lu yen ba diis doo gis bukk ku la jàppale ci yen ba fii ci àdduna nga yenu ab ëmb mbaa nga yenu wëlis mu diis nga dajeeg nit mu ne la mbaa fa nga jëm soriwul nga ne ko déet mu ne la kaay mu jàppale sa yen bi yowmal qiyaama dee su fa jàppalante yen de lu say bàkkaar bari doo gis bukk ku ne la kaay ma awale ci sa yen bi yàlla musal ci ay bàkkaar mbokk
mbokk yi nañu defar suñu diggante te defar suñu làmmiñ suñu borom daf ñoo sant ne saa suñu déggee ñu teg tuuma ci kaw suñu mbokkum jullit bu ñuy toog naan tuuma ja mën naa nekk ak mënta nekk fa ñu nekk rek nañ ko daal di weddil tuuma ja fa saasa loolu la ñu yàlla sant jullit fu ñu tuumaale mbokk jullitam bu déggee tuuma ja na ko daal di weddi lawlaa sami'tumuuhu zanna al-mu'minuuna wal-mu'minaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haazaa ifkun mubiin nee na foo déggee ñu tuumaal sa mbokkum jullit fa nga toog rek ne loolu du dëgg ndax lan zanna al-mu'minuuna wal-mu'minaatu bi anfusihim xayran doomu aadama ju mën a nekk ju mën a doon njortul rafet li nga am ci sa bopp sa moromu jullit yépp njortul rafet loolu nga war a am ci ñoom ginnaaw yow lu bon lii ñu tuumaal sa mbokkum jullit xam nga ne jomm nga koo def waaye buñ ne laan diw def na ko neel defu ko du dëgg wa qaalu haazaa ifkun mubiin loolu alxuraan wax ne lii ay sos la ay duur la du dëgg mënta nekk waaw mbokk yi jamono jii ñu nekk yéen a ngi gis ay kilifa yoo xam ne kilifay àdduna lañ ak kilifay diine yoo xam ne tey jii ñi ngi génn ci ay plateau télévision ci site internet di weddi parce que dañoo teg tuuma ci seen kaw ndax jenn jigéen a fi génn teg tuuma ci kaw kilifa jigéen joojee tegoon tuuma ci kaw kilifa googu ñu di ko soow depuis ñaari at jigéen joojee moo génnaat tegaat tuuma ci yeneen kilifa yoo xam ne ba ñu déggee tuuma ju njëkk ja dañ koo dëggaloon ne tuuma ji wér na di toog di ko waxtaane fu ñu toll ñu wëlbatikuwaat ka tuumaale woon moom wëlbatiku tuumaalaan leen ñoom ñooñee mbokk yi ñoom ñooyee ñu tuumal tey jii ñooy wër plateau télévision yi di weddi seen tuuma ja waaw lu teewoon ñu weddi tuuma ju njëkk jañ tuumaloon seen mbokku julli wa qaalu haazaa ifkun mubiin teewoon ñu ne lii du dëgg tuuma joojee ñu tuumaaloon nit ñu di ko dëggal ak di ko xase di ko ayibale tuuma joojee dama ne moom lañ leen tuumalaat tey jii ñoom ñëpp ñu nga toog di weddi waaw ñii kay xanaa waxe suñ borom ji yey na leen lawlaa sami'tumuuhu qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi haazaa subhaanaka haazaa buhtaanun aziim saa suñu ñëwee wax la ayib ci doomu aadama leen lii man sama yoon nekku ci man du génn ci sama làmmiñ du man maay yëkkati wax ju ñaaw di ko teg ci kaw deru askan mbokk yi làmmiñ yi ñaaw nañ ko rafetal mbokk yi ñaara ngi nii ñoo xam ne ab jullit waru ko seetaan ci lay daane la benn mooy bul fekk mukk ñu tuumaal sa mbokkum jullit nga dëggal tuuma ci bul fekk mukk ñu tuumaal sa mbokkum jullit nga ànd ci tuuma ci bul fekk mukk ñu tuumaal sa mbokkum jullit nga bëgg foo fekk ñu wax lu ñaaw ci sa moromu jullit te nekku fa dindil ko tuuma ja bam set becc bu sa yoon nekk ci naan mën naa nekk ak mënta nekk ñun li ñu alxuraan sant mooy haazaa ifkun mubiin lii daal ay dóor la rek du dëgg bi ko ñaareel mooy képp ku fekk ñuy néewal doole sa mbokkum jullit mbaa sax bokku leen diine waaye nit la ni yow loo mën te néewal doole googee ca waxal ko mbaa xeexal ko na nga ko waxal la nga man ndax ku seetaan ñu néewal doole sa mbokkum jullit bu ëllëgee néew doole googee danañ ko indi mu toxu si ci yow te boobaa da nga bëgg ku taxaw dimbale la dafa ci joxe misaal jenn jigéen ngi nii yoo xam ne def nañ ko fi ministre de la justice mu amee yoon ñu di ko jàppaloo aw nit di leen tuumaal ay alal ci biir réew mi nit toog na ci biir réew mi jóge fi jenn doom ju góor la am ñu jël doom ji dugal ci kaso bi ne dafa sàcc alalu réew mi jiñ ko ay téeméeri milliards jigéen dañ jiitaloon ca xeex boobee jiital ko ca néewal doole googee ñu doon néewal doole nit ka ma ne jigéen joojee tey jii ba mu génnee ca ñooñee mu àndaloon ne faratuma gi yéen tuuma dañ doon teg gor ya jiitaloon ko ci ñu leen jàpp di tëj tuuma joojee lañ tegaat ci kawam nee nañ ko béréb bañ la joxoon nga doon fa liggéey kat luubal nañ fa 2 milliards ak nangami million te génnoo ca ndax yaa ko jiite woon kaay lijjanti loola tey jii soxna soose ndax soxlawul ku ko dimbali ca loola moo ne démb day ba ñuy xeex ay gor moom lañ jiitaloon ci xeex ba yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin